الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaleykum salaam. mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel ci teewaay gi di leen jéggule it ci ni nu amalee jotaay gi ndax daa mel ne baaxoon ko woon nii waaye dañoo bëgg rek kàddu gi jote ci mbooloom yëpp waaye tamit ñu gën a am ak teewlu ci jotaay gi moo tax ñu amale ko nii mooy toog gi ñu toog nii ci kaw yoon ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax a baax a baax mu mel ni ku gis jotaay gi xam nga ne am na ab soppeeku tuuti ci fànn yi yëpp li ko waral nag mooy bëgg a yëgal mbokki taalibe bi yëpp ne liggéey gi moom tàmbale na te dees na koo tàmbale ci anam goo xam ne noonu la gën a dëppook njàngaleem sëriñ bi comme nan ka daan defee saa su ne di ko teg ci xam-xam ak ci xam-xam ci njàngaleem sëriñ bi waaye di ko teg ci xam-xam ci alquran ak sunna te di ko basé tamit ni mu ko sëñ Tuubaa jàngale mu mel ni sunu mbokk taalibe bi nekk suñu wet di sëriñ Mouhamadou Jaxate nekk ab sët ci sëriñ Mbàkke Jaxate sëñ Mbàkke Jaxate yaakaar naa ku xam sëñ Tuubaa xam nga sëñ Mbàkke Jaxate ku xam dëgg-dëgg sëriñ bi ak mag ñi xam ci yoonu murit as néew xam nga histoire bu yaatu ci sëñ Mbàkke Jaxate doy na ci sëkk sëñ Mbàkke Jaxate moom la sëñ Tuubaa mayoon moom dong bu tëjoo mu fekk ko ci biir te du ko laaj ndigal moo ko joxoon ndigal loolu ba mas na fekk sëriñ bi tëju mu ubbi kees gi fekk sëriñ bi ci biir fekkoon ne waxtu woowu am na tamit lu yéeme balaa moo àgg foofu lu yéeme lu ko sëñ Tuubaa defaloon mooy moom dong moo doon tiim bopp sëriñ bi di ko wat fekkoon nag jamono googu mu watoon sëriñ bi mu watoon bopp bi waaye sëriñ bi daal di fatu sëñ Mbàkke Jaxate fekk ko ci biir ba mu ko fekkee ci biir daa fekk maanaam karaw gi saxaat ba mel ni kenn mësu koo wat waaw loolu dee nañ bokk na ci li nga xam te ne mënees na ko cee wax bokk na ci tamit ci kéemaan yi nga xam ne it fekk na ko ci sëñ Tuubaa gannaaw fekk gi mu ko doon fekk ci ay fatoom te daaw ko laaj li nga xamante ne moom may ndigal mos na koo fekk muy bind juróomi baaraam yëpp baaraam bu ne sax xalima di bindandoo di dem loolu tamit bokk na ci sëñ Mbàkke Jaxate loolu nettalees na ko ci moom kon ak sëtam bu toogee fii doon borom xam-xam bu mag a mag loolu ak dalum xel la waaye moom mii man lépp lu ma xam ci diine moo ma ko xamal mën na maa wax ne sama lépp ci moom la tàmbalee moo ma dalal te it ci moom laa inspiré wu ci lépp ci sama lépp it kon am njort mu rafet ci moom ci ne lépp luñ ko sas ci barab bi xam na ko suñu borom defal na ko ci tawfeexu xam-xam bi ndaxte yaakaar naa ne bari na ñu ñuy tagg ci xam-xam waaye alhamdulilah daal moom alhamdulilah lañ ciy wax rek ndax suñu borom may na ko ci fànn woo xam ne yaatu na lool moo tax ñu bëgg a waxtaanee nag tasawuf yaakaar naa tasawuf moom ñu bari boo leen laajoon luy tasawuf sax duñ ko xam wala boog lañ cey xam rek mooy dañuy xam ne man de ab mu tasawuf laa waaye dëgg lan mooy tasawuf nag duñ ko xam ndax tasawuf tamit ak alquran ak sunna ndax wute na loola moom dana ci ñëw leeral ko bu baax a baax lan mooy tasawuf ñun ñi nga xam ne dañoo tënku ci tasawuf te gis nañu jamono yi xew-xew yi xew yëpp gis nañ ko waaye yooyu duñ ci dikk ci suñu fànn waaye bu ñu andee lan mooy tasawuf dëgg andi tamit ci lan moo tax ñun ñu tënku ci tasawuf ndax tasawuf dafa am wuute digganteem alquran ak sunna loola bu ca indee ay leeral dañu leer nañ ci suñuy bopp lan mooy fànn woowu waaye bëgg nañu it lépp loo xam ne lent na ak doomi aadama ci fànn woowu ci wàllu tasawuf ak xew-xew yi xew ci ginnaaw te xëy na umpul ñu bari lépp lu ci lent nit mu bind ko noté ko incha allah moom dana ci indi ay tontu yoo xam ne dana leer nañ bu soobee suñu borom kon dañ koy jox kàddu gi Seydina Muhammad kàddu gaa ñëw. أعوذ بالله السميع العليم من شر إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون والصلاة والسلام على الهادي الأمين
سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant cheikhuna cheikhul xadim cheikhuna bamba xaadimul rasul ñi nga am mbégte lool ci teew bii ñu teew ci ëtt bu sell bii ak bërëb bu sell bii bokk ko kuréel gu tedd gi nga xam ne mooy daayiratu Fathul Wahhab te fatxu mooy ak ubbeeku al wahhab nag mooy yàlla mu ñu jaarale ci turam woowu nga xam ne day symboliser ak tabe day symboliser générosité muy lan ab mayaakoon. kon ku bokk ci daayira bi rek ñi nga am njort ci ne di nga am fatxu te ku am fatxu muy ubbeeku say mbir du jafe ndax buntu boo fëgg rek ci bunti xéewal yi day yomb ubbeeku waaye wahhab gi itam bu la fekk see itam dana yomb lu mbooleem say nawle di wut mu leen di jafe yàlla yombalal la ko lool ndax day jëflanteeg yow ci turam woowu nga xam ne wahhab la te mooy symboliser générosité suñu borom subhanahu wa taala. defe naa comme niñ koy waxee ci islam waatul buyuuta min abwaabiha sooy dugg ci néeg del jaar ca buntu ba bu ko defee kon bala ñoo sóobu ci waxtaan wi ak thème beeg yooyu mënuñoo ñàkk sant kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi jotaay bi muy suñ jëwriñ ju baax di Baye Jibi ñu ngi koy sant di ko gërëm di sant bu baax Serigne Saliou Bopp waaye di sant ñi nga xam ne ñoo yore kuréel yi ñu mel ne ki Serigne Khadim Sarr ak Serigne Khadim Samb ñaari Serigne Khadim yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye itam di sant secrétaire yu baax yi Serigne Moustapha Diallo ak Soxna Roqeya ci noonu la ñuy jaare di sant mbooleem ñi nga xam ne rek ñoo teew ci bërëb bu sell bi ci ay mbokki jullit ak i mbokki taalibe waaye bala ñoo dugg ci waxtaan bi itam ki nga xam ne wax dëgg yàlla bu ñu teewee ci jotaay bi ginnaaw yàlla ci sababam la muy Sëñ Xaadim wax dëgg yàlla nekk koo xam ne bañ ko xamee du tey yàgg na lool ndaxte ba ñu koy xam booba ma ngi ca daara yu ndaw yi xam nga koo xam ne nag ba nga koy xam ma ngay soog a jóge ca daara yu ndaw yi ca école élémentaire ya ngeen di xamante moom ba mu nekk université yaakaar naa ne relation boobu relation bu dëgër la ndax dañuy faral di wax ne lépp lu yàgg lu ne dëgg la am ñoo xam ne dañ ne déedéet sax wax bi wax bu mat a jubbanti la ndax boo nee lu yàgg dëgg la dana am tuuti incohérence bu nekk ci biir muy lan da nga gis loo xam ne yàgg na te du dëgg ndax seytaane yàgg na iblis yàgg na lool waaye ndax yàgg gi tax na mu nekk dëgg taxul mu nekk dëgg waaye dañ naan lépp lu yàgg te rafet rek dëgg la lépp lu yàgg rek ndax iblis yàgg na waaye rafetul ndax nekkul ci mbaax looloo tax te wax dëgg yàlla moom itam diggante bi yàgg na te itam rafet na waaye dafa baax rek waaye lépp lu ñuy sas fii mën na koo taxawee te bu ko taxawee woon itam day gën a faw xa njort sax ñun niñ koy taxawee ndax bañ ko xamee ba léegi ci njulli te dañ ko xam ci taalibe ci gëstu tew bàyyi kon nag bu nekkee fii ci kuréel bii day mel ne ñun suñ jëmm moo fi nekk lépp lu mu fiy liggéey rek day mel ne ñun la wuutu ndax moom xam naa ne waxuma la dund ak moom waaye booy wax ak moom rek da ngay xeebaat sax sa taalibe ndax Pastef bi kon nag alhamdulilah yàlla na ànd bi sax tey jur ak yokkati barke Cheikhul Khadim xam naa nag sas nañ ñu thème boo xam ne thème bu sakkan la thème la boo xam ne thème mu diine la thème mu jamono la laal na lépp muy tasawuf maa ngi ko tuddee thème bi at tasawuf mansha'uhu wa tatawwuruhu at tasawuf mansha'uhu wa tatawwuruhu foofu laay mooy thème bi noonu laa ko tuddee maanaam le soufisme son origine et son évolution maanaam fan la tasawuf cosaanoo ak itam nan lay yokke doxin bi muy dox di yokku ba tey suñ jon yàlla tey jii li ci yàlla soob dinañ ko jéem a waxtaanee
waaye tomb yi ñu ciy waxtaane danañ njëkk a indi taarif bi muy définition lan mooy tasawuf ci boppam danañ ci laal danañ ñëw itam man sa ut tasawuf muy si ñaareelu tomb muy tasawuf nan la sosoo ak fan la sosoo anamu sosuwin bi dégg nga waaye itam